ne fay affaire. ok waay ñu ngi lay siyaar bu wér de. waaw. di la mastawu. dëgg la. ok waay waaw ma ni. waaw. ñaar nag lañ ci gis yow yaa ci nekk kan xam nga am na ko ñu njëkk a dugal. ci biir oto bi ak keneen ki man maay Seydou bu ci am. waaw. waaw maay Seydou Thiam dëkk Massa Bés Comico. yow lañ njëkk a dugal ci oto bi wala yow yaay ku mujj ki. yaa ci man lañ njëkk a dugal yow la doon ba max. waaw man la ba max doon ma kii bi. taatu fetel bi. ok. kii mu daan la masta ñu ngi lay mastawu bu wér a wér waay yaay. waa ma ni. waaw. keroog daal kon da ngeen doon dem gàddaay pour ñaxtu. loolu moo leen di. pour ñaxtu waaw siifal waaw pour siifal loolu dañu fa yóbbu woon. waaw. ñoom pël fekk ñu fa pamtee ñu. waaw. toroxal. def ñu lu méttee métti. yem tànn. man de Ameth boo fay dem yàlla xam na ne xalaatuma woon sax loolu. ndax damaa foog ne dëkk bi ñun am nañ ci cër am nañ ci wàll. dëgg la. moo tax damaa demoon lépp pour toog siifal ngir njiitum réew mi dégguñu ndax ay jaboot lañu. te dañoo sonn. te seen alal la loolu léegi moo ñu fa yóbbu woon. te seen alal la. nga dem xale yu ndaw say moroomu doom. di la toroxal. di la pamtee. gis nga man waa ji bi ma dóoree noonu ba ma dugg ci oto bi. waaw. li muy di metti noonu. waaw. maa ngi xalaat ci def ma wéq wala lu ma def. mais mosuma woon a xalaat sax dina jël kiiwam boobu di ma ko dóor. parce que man loolu bi ma juddoo ba tey mosuma ko gis. bu leet ma mos koo gis. nga tiim jigéen. jël sa taat fetal di ko dóor. loolu ko gën a metti ci àdduna. ci jigéen joo xam ne alalam lay laaj. alalam lay laaj. alal joo xam ne dama ci sonn. 4 heures du matin laa yeewu. di mbëkkante ak agresseurs yi. du kuut ci ndoxu taw yi. ngir bëgg lu ma am ak sama njaboot. di daw guddi di daw bëccëg. liggéey fanweeri at. dajal li ma amoon lépp. jënd ko benn terrain. ngir bëgg ci suuru ak sama njaboot. saay ñëw jóge fële. yàq suñuy kër. ba pare ñu dooleel ko. fu ñu dem. ñu ñuy jouer film. ngir benn doomu aadama. xam nga tey bu ñuy wax tribunal nga dem ba tribunal nga egg fa mu ne jouer film di la génne foofu papier ngir jëmm benn doomu aadama loolu lan nga ko gën a métti ci àdduna. metti na de. dëkk boo xam ne suñ la dóoree boo fayoo ñu ne demal ci yoon am na nga dem ci yoon ñu faral borom doole yi kon néew doole yi fi ñu jëm. fan la ñu jëm ñun sonn nañu trop yuuxu nañu guddi. bëccëg suba ngoon te suñu alal rek la ñuy laaj. dañuy laaj dañoo lew doom dañ koo liggéey soo ne mbirum na ci gàddaay police yi fekk la fa totti la toroxal la yóbbu la seen police nga dem ñu ne la toogal ci suuf nga bëgg a taxaw ay affaire metti nga bëgg a doxantu ñu ne la toogal ci suuf doo dox julli jot nga ne may leen ma julli ñu ne la doo fi jullee. di la torturer pour lan. il faut ñaaw sax yow lañ nekk. fu ñaaw. man damaa jékki-jékki dem ba ci yàgg affaire bi yéem ma ne lii lu mu doon ci àdduna. non mënoo xam lan la kenn mënu ko qualifier. xamoo lu mu doon. baa dool daal warta am dara te yow ñuy xëy ngay xëy yow li ngay def ñoom duñ ko def li ngay sonn ñoom duñ ko sonn léegi lan moo tax ñoom su ñu amee fukki kër ak juróom-ñeent. romb sa benn terrain nekk fii fu mu nekk baax na li jënti ay këyit mottalee ko seen ko juróom-ñeent am ñaar fukk kon ñu fii jëm léegi buñ dee ba léegi soo papier moom fu ne lañ koy def foo la neex nga di jëntee këyit metti na ci ñun de metti na trop ci ñun ku la ko wax ak ku la ko waxul gàddaay metti na ñoom sooy dund lu méttee métti. waaw lu méttee métti. waaw yaay collectif bi waaw. léegi yéen bi ngeen demee tribunal noonu ñu ne dañ leen a jox dëgg ñetti yoon. ba ñuy demee tribunal.
jox nañu dëgg ñetti yoon waaye am na dëgg goo xam ne dañ koo xeex ndax dañuy def loo xam ne yow xam ne ñuy def di yoon nga taxaw di xeex pour jot sa dëgg tribunal bu ñu fa demoon di yox duñu fa am dara parce que waa ji nañu ngemb teg ko ca kaw te dañoo xam ne am na dëgg yoo xam ne kenn mënu koo suul waa ji li mu def dafa rëy kenn mënu koo suul nga toog sa kàtt sa doole may la nga ñëw toj ay këru jàmbur du kayit du dara nga dem tribunal taxaw def à la base ñu laaj na nga ne maa def ko dama leen a jox 2 millions bël tàll ma bu fa ñëw dama ko jox 5000 francs kooku jour ba waru woon ñibbi këram dañ koo bàyyi mu ñibbi këram waa def ko dañ leen a waroon na teg leen ci yoon mais defuñu ko mais seen dëkk bi nga xam ne ñu war a juba war a aar askan bi ñooñu ñooy li ngi am di lor askan wi loolu ban dëkk la nekk tribunal jox ñu dëgg ñetti yoon dëgg bu ñu bind ci këyit te mënuñu koo jariñoo ban sens léegi mani lu metti la dëgg la mani waaw léegi yow en tant que mère de famille lan nga doon wax njiitu réew mi président Macky Sall man koy damay ñaan Macky Sall moom Sénégal gi la juddoo fi la yaroo moom képp war a jàpp xam naan baadoola ak nanga moom xam na ci daal ndax jaar na ci dëgg la parce que moom nee na bi mu dem cité yaayam moo tekki ay la mam jaay ko dëgg la pour mu dem cité kon moom xappali jaboot di jat dañ koy ñaan ngir yàlla ak yeneen bi mu delloo ñu suñu kër yi su dellu taali tàcc la moom la ñu am li ñu liggéey fanweeri at loolu lañ ko jëndee ñun li ñu dund nii dootuñu ko dundaat kon suñu alal ji bëgg nañ jot ci dugal ci suñu njaboot ndax moom léegi la ñu am amuñu leneen gàddaay metti na tumbalante nañu souffrir nañu ay borom kër a fa nekk ak ñoo xam ne dañoo mel ak seeni borom kër ñu jënd fa ay terrain lépp ñu bëgg koo jël nii metti na trop ñu ngi daan Macky Sall ngir yàlla ak yeneen bi mu dimbali ñu delloo ñu suñu kër yi te xam ne moom rek la ñu am amuñu leneen nañu delloo suñu kër yi ñoo ko moom ñoo ko liggéey te moom moo yirif àdduna bi yëpp Sénégal yëpp moo ko yirif nañu dimbali delloo ñu suñu kër yi moom lañ ko ñaan ak madame Faye Sall mi soxnaam xam ne jigéen ni muy daj Macky Sall ñam na lu yaas nañu dimbali delloo ñu suñu kër yi loolu léegi lañ koy ñaan jërëjëf moom nag moo waxoon ne bu faloo buur ak bu mi jeex na fi kon moom nañu dimbali ngir yàlla delloo ñu suñu kër yi ñun loolu rek la ñuy ñaan d'accord jërëjëf kon yaay Thiam jërëjëf lu metti lañ fa daj Seyna bu Thiam wax na la ko bu ñu tojee am na ko ci gaañu le même jour ki fa njëkk a toog si yaayam dafa gaañu crise de piqué gaañu ki ci topp muy Aysa Galas waaw moom jëkkëram dafa amoon kër jëndal ay mbokkam foofu waaw léegi ba ñu tojee kër yi mbokkam yooyu topp ñu collectif bi dañ ko topp si moom ñu fayeeku ko dégg nga bañ ko fayeekoo jëkkëram tamit ma nga fële ñu mu tudd Canada waaw léegi moom tamit xam nga rek gor yóbbu ko ci police fanaan téye nañ ko ci police bu ëpp weeru yàlla jëkkëram tam kii ba mu génn léegi di fay di verser ndeysaan ndànk-ndànk lu mu am di ko verser ndànk-ndànk lu mu am léeg-léeg mu am 500000 dugal léeg-léeg mu am 300000 dugal léeg-léeg mu am 200000 dugal léegi loolu ñu dem ba loolu daletu leen waa ji attaqué waat ko këram la mujj génn jaay ko fayee leen ko Ahmed këram la mujj génn jaay ko fayee leen ko kooku jëkkëram ci site bi la daanu gaañu bu ñu ñëwee vacances nii est-ce que loolu c'est normal ci Sénégal bi ñu nekk est-ce que loolu dëgg la man fi may wax ak yow ni dañ ma gaañ policier bi daf ma gaañ sama wet bi fi mu ne sama faar yi dafa néewi sama tànk baa ngi ni mënuma ci dara léegi ñun ban Sénégal la ñu nekk ban Sénégal la ñu nekk am na koo xam ne Cheikh Ndoye la tudd dafa xëy di yóbbu ji ay doomam école ñu doxee ko ginnaaw tëj këram ak yeneen yoo xam ne mënuñu koo wax am na ñoom dañ leen di génnee lu yaat collectif yi ñooy cotiser di leen ko fayal est-ce que loolu c'est normal jour ba ñuy def conférence de presse bi
am na koo xamante ni ñu ngi xale foofu la nekk ci gàddaay dañ leen doon génne luyaas moo tax ñëwul ca conférence de presse ak yoo xam ne kenn mënu ko wax amet ñun dañuy sonn. top. jërëjëf yaay. lu gën a pire laa la moom lañ dund ci police ba man bi may ñëw sama yére dafa tooy xet lañ ma def ba mu ma ci oto ba moo ma gën a sedd